li nak mom señ bi ci bopam moko bindal bopam ci arab yi ni mu dikke señ bi da wax ne képp ko xamne ci man nga japp wax ne ci man nga aju bëgg na nga xamne dama deugmal sa borom bëgg def ay talif yo xamne day doon njariñal mbolem julit ñu goor ñi ak mbolem julit ñu jigéen ñi fi ci aduna ak fofé ci alakhirah lolu képp ku japp ci man rek bëgg na mu xam lolu bëgg na it képp ko xamne ci man nga japp nga xam bu baax ne lama talifon ci géej mom dama ca doon liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam doon ca tudd yàlla di ko sant di ca jihaad ak nooni yàlla yi dama bind lépp ci géej gi daal tudd yàlla la ak sant ko ak jihaad ak nooni yàlla yi ak liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax nag may aaye kenn sotti ko mbaa kenn di ko tasaare dama koy suturaal bëgguma kenn gis ko yooyu mu ne moom da koy suturaal di aaye ku ko toxal mel na ne am na ci yoo xam ne moom daanañ ko jàng ca njaareem mel na ne kilifa itam dawuñu ko aaye mel ne wala xadd karam naa moom siiw na ci loolu yaa xayra ضيف أتى بالبشر والمدد أك ياد البشارات أك يدمن هون ملنا نموم منس نلين دي جانغ كيف كو خمني نيانغا ci man nga aju it na la wóor ne lama talifoon ci njëkk may dem ci géej gi moom nanguwuñ ca dara ku bëgg jarñu daal aduna ak alaxira na farlu bu baax ci li nga xamni mom la talif tambalé ci hama shahidina bi karam bi atum baksas 1322 bol ma nga gannar di dalé ci at mi dal lu ma fi talifat ci kaw suuf ku bëgg jariñu aduna ak alakhirah na ca farlu bu baaxa baax ndax lu ma fi talif rek mo fété kaw lu bokkut ak alquran ak hadith ci lu amul benn werante te it yàlla da cay def barke bu reey reey boo xam ne amul ci yeneen talif yi amul ci sama yeneen talif rawante na ci talif yi ñeneen limu ne lam talifoon ci njëkk géej gi yàlla nanguwu ca dara daa fekkoon suñ boroom xamalugu ko ne ko loolee lépp nangu naa ko gannaaw bi ko yàlla xamalee loolu nag bindaat na ci ay barab yi barab leeral ne lépp yàlla nangu na ko ba noppi yëkkati ko teg ko fa ko soob moom yàlla mu taamu ko tegal ko fa biko nangu ga betté sax ci la waxé né fajaani bi kawni kulli harfi katabtuhu liya bi ajrin sirfi yeegi ko ci yalla yé nak ci la nga talifon lepp nangu nako wax nako ay yoon qabiltali min asashin لبل ساشي منبها في ذاك هاما لا ساشي أكبر رفع ما كتبته من أساسي منبها في رفه في هم ساشي كنا نسل بروم نانغو غما لما تاليفون لا دالé ca 1301 mi atum asas ba ci 1332 te yaangi may yé nak ci nangul gi nga ko nangul ci atum lasos mi at mim demé njaarim rek 1330
bayt woowu moom dane xabilta lii min asashin waaye wali moom dane rafaxa ma katabtuhu min asashi munabbihan fi rafihi fi ham sashi nga xam ne kon baytu ñaareel wi wute naag wu jëkk wa ndax fee xabilta la waxoon fi rafaxa la wax la dale ci la taalifoon ci asas lépp yàlla yëkkatil na ma ko te ñu mayee ci yëkkati googu ci atum Hamsas 1345 Hamsas moom at ma ca topp rek la sëñ bi ñëw Tuubaa muy Wam Sas